Septième combat de la soirée moom nga am noonu ci biir géew bi septième combat de la soirée moom nga am noonu ci biir géew bi Mbaye Tine Junior face à Tony Junior ñaari Junior la ndeysaan Mbaye Tine mi daanu léegi moom la tuddee boppam waaye Tony Junior magam la tuddee boppam magam mooy Tony Junior mag la ci Tony Junior ndeysaan ñaari Junior yi ñoo daje ci biir géew bi noonu la ko demee yàggatul dara léegi monsieur l'arbitre sifflé génn seen diggante Malick Ngom sifflé na génn seen diggante waaw sama gars yi mi ngi noonu le jeudi 6 août 2023 ñu ngi à l'arène nationale le promoteur Mansour Ba à la tête de la structure Jambar Production organisée Mbaye Tine Junior moo ñu war ginnaaw Tony Junior moo jàkkaarloo ñu ngi lewtoo Mbaye Tine Junior Tony Junior Mbaye Tine Junior Tony Junior Mbaye Tine Junior Tony Junior Mbaye Tine Junior papa Tony Junior waaw Mbaye Tine mi ngi reculé waaye ragalul de Mbaye Tine mi ngi reculé waaye ragalul du ragal Mbaye Tine du ragal waaye Tony Junior auteur de 9 combats 9 victoires nous sommes sortis mesdames et messieurs Tony Junior le partenaire waaw mesdames et messieurs on a notre 7e combat de la soirée qui oppose Tony Junior de Keur Mbir face à Mbaye Tine Junior de l'écurie Walo. Un combat qui promet des étincelles puisque Tony Junior est invaincu jusqu'à présent, réputé comme étant très fort physiquement et très fort techniquement. Tony Junior face à Mbaye Tine Junior. Mbaye Tine Junior a un petit talent aussi. Pour siffler monsieur l'arbitre. Avertissement verbal. Mbaye Tine Junior face à Tony Junior. Aujourd'hui, jeudi 8 août 2023, on est dans l'arène nationale, le promoteur Mansour Ba, à la tête de la structure. Jambar Production est passé par là. Mbaye Tine Junior face à Tony Junior. Mbaye Tine Junior face à Tony Junior. Mbaye Tine Junior face à Tony Junior. Deux adversaires, petit talent, deux jeunes espoirs qui aspirent à gravir les échelons. Deux jeunes espoirs qui ont envie d'atteindre les sommets de l'arène. Tony Junior invaincu jusqu'à présent avec un palmarès de 9 combats, 9 victoires. Avertissement Mbaye Tine Junior. Avertissement pour Mbaye Tine Junior. Mi ngi noonu monsieur l'arbitre sifflé waat na génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé waat na génn na seen diggante. Mbaye Tine mooy reculé. Mbaye Tine moo nangu mu taxaw. Nee na combat bi jeex na. Mbaye Tine nee na combat bi jeex na. Mbaye Tine Junior. Mbaye Tine Junior jël na deuxième avertissement. Mbaye Tine Junior jël na deuxième avertissement taxaw na. jàkkaarloo Tony ñu ngi lewtoo. Tony Junior Mbaye Tine Junior ñu ngi lewtoo. Tony Junior moo ngem lu rouge am lu weex. Mbaye Tine Junior ngem lu weex la ngem boo attention. Mbaye Tine dugal na ko. Tony mi ngi dox ci kawam. jëli na ko. Mbaye Tine Junior. Tony Junior roofoon nañu. attention Mbaye Tine Tony Junior waaw. Tony Junior bu ko jaay doole Mbaye Tine dafa mën a bëre. Mbaye Tine Junior dafa mën a bëre. attention da koy daan na ko. jël bi rëy na. Mbaye Tine Junior Tony Junior daan na ko. Tony Junior daan na Mbaye Tine. jël bi rëy na. jël bi leer na. jël bi amul benn werante. Tony Junior vainqueur de Mbaye Tine Junior, mesdames et messieurs. Le favori a gagné.
Il va redévelopper son invincibilité, Tony Junior. Aujourd'hui, 10 combats, 10 victoires, invaincu jusqu'à présent. Mesdames et messieurs, retenez le nom de Tony Junior. Retenez le nom de Tony Junior. C'est un grand champion. Et il peut, tôt ou tard, atteindre le sommet de l'arène, mesdames et messieurs, Tony Junior. Petit talent, dévoué à la cause et rompu à la tasse. Très fort physiquement, très fort techniquement. Tony Junior vient d'infliger une correction. Tony Junior vient d'infliger une correction à Petit Junior.